إله العالمين تعالى قديمك نادى يا رسول تعالى قديمك نادى يا رسول فلا أرى فقيرا إلى خير إله تعالى قديم بأقصى القرب يدعو محمدا وليس يرى غير رسول سمالا قديم صواب الباب وهو محمد إيابا كريما وهو جير عتالا تظاهر عندي خير أحمد إنني مرجي من الذي عباد منالا كريم السجايا واسع الجود ما ترى بسيف كريم قد أجاد مقالا فهب على مقدارك فيك مصطفى البرايات لا يخاف زالا فهب على مقدارك فيك مصطفى البرايات لا يخاف زوالا وهب على مقدارك فيك مصطفى البرايات لا يخاف زوالا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المعذر ولتعطفي بنصرة تأتي لنا بصبر. mbokk yi gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi nuyu di màggal di ndokkel Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima Niass muy Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahim Niass ñu ngi nuyu bu baax di ndokkel Cheikh Imam Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé di nuyu bu baax di ndokkel Cheikh Mouhamadul Mahi Ali Cissé di nuyu njabootu Cheikh Ibrahima Niass gi yépp di leen ñaanal fanu gudd ak wér-gu-yaram di am mbégte ak kontaan nag di nuyu Baye Point ak képp koo xam ne yaa ngi dund Baye Point ñu ngi lay ndokkel di wax ne dellusiwaat nañ tey ci direct bi nga xam ne baaxoo nañ di ci ànd ak yéen di masawu coono suñu soppe yi ci li xew ci jamono yi passé ci ay saaga ci ay wax lu ñaaw ci lépp ñu ngi ci masawu coono soppe yi di ci masawu coono Baye Point yépp ni ma koy faral di waxee ñun kenn lañ ci Baye Point. gannaaw loolu ñu ñëw ngir continuer seen waxtaan Baye Point nag damay wax ne rabbaani ndekete woo rabbaani ci Baye Point la bokk dafa wax ne aba masadu rabbaani illa tafarrudan wa hubbi abi isxaaqa xayban wa masadan aba bañ na mazhadu rabbaani rabbaani moom mazhadam bañ na ne moom dégg nga illa tafarrudan ndara wéetal rek moom point rek Baye Point rek waaw rabbaani nee na moom daal mazhadam bañ na lu dul Baye Point waaw wa hubbi abi isxaaqa bañ na ne bëggel waruñ koo def kenn ku dul Baye kon gaa yi wax ne ñun diw lañ bëgg rabbaani ne déedéet mbëggeel ci Baye rek la war xayban wa masada ci li fàddu ak liñ janoog sooy bëgg-bëggal Baye moo tax mbëggeel ci Baye dong la war yàlla na yàlla fayal ñu rabbaani ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam mbokk yi tey nag ñu ñëw ngir waxtaan ak yéen ci benn tomb boo xam ne Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu daf koo leeral bam leer nañ am mbooloo mu taxaw lëndëmal ko bam lëndëm kurus ba noppi liñ lëndëmal nag gëmloo mbindee fi yàlla yi gëmloo taalibe Baye Niass yi ne lii la Baye Niass jàngale mu uute lool ak njàngale bi Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu question bi may teg nag nga xam ne moom lay teg ngeen ànd ceeg man ñu continuer waxtaan wi mooy ndax bu Baye Niass jàngalee masala
am beneen waay bu jàngale masala ndax yéen su uute amee da ngeen di jàpp waxu Baye Niass ne mooy li am wala da ngeen di jàpp waxu ku uuteeg Baye Niass su fekkee ne de yéen da ngeen jàpp ne ku uuteeg Baye Niass moo nekk ci dëgg ala sawaab ñun Baye point ak képp kuy dund Baye point liñ jàpp mooy képp ku uuteeg Baye Niass Baye moo nekk ci dëgg te loolu la Seyxaane waxoon ne dégg nga waxtu bu uute amee ak boromi xam-xam yi rek mu ne fal marjiu ila abil ishaqa marjia bi mooy dañuy dem ci abil ishaqa mooy Baye la mu wax rek loolu mooy li nga xam ne moo am li ñu war a waxtaane tey mooy lan mooy maqaamaatu diin salaasa maqaamaatu diin salaasa nag boo xoolee ci taalibe Baye am na ñenn ñoo xam ne dañ koy tuddee almaratibu diin boo demee ci sayr yi ñuy dox maratib lañ ko tuddee naam dëgg la Baye Niass tuddee na ko maratib mos naa dégg benn waaye sax buy weddi ne ñoom dañuy wax maqaamaatu diin te Baye maratib la dañuy wax almaratib te Baye maqaama la jàngale ah kañ Baye tudd na maratib waaye bi mu tuddee maratib ba noppi dafa tuddi ba tey maqaamaatu diin waaye bi mu koy taj dafa wax ne fi mu ko tuddee maratib du diina la wax ne moo am ñetti martaba waaye dafa wax ne laa ilaha illallah moo am ñetti martaba laa ilaha illallah moo am martabatul islam laa ilaha illallah moo am martabatul iman laa ilaha illallah moo am martabatul ihsan ba noppi nag ñetti maratib yooyu Baye tuddee ko xisru ak lubbi ba tey ci ñetti maratib yooyu Baye dina ko tudd sax ci manaasil yi tuddee ko dégg nga am xaasatil xaas liñ soxla dëgg nag mooy taalibe Baye bi moom xaasatil xaas la soxla ndax lubbi la soxla wala yekko xesru diine assumu ibbuna dégg nga bu mu nekk mukk cëru maanaam suñu soppe bi ci diina ji mu am li ñuy tuddee maanaam xisru mooy xollit waaye lim soxla mooy lan mooy lubb bi nga xam ne mooy mahdahataay Baye Niass loolu la ñaan yàlla kon bu ñuy waxtaan nañ jàpp ne ñun toujours rek kuréel bi nga xam ne taalibe Baye fa lañ war a ne mooy xaasatil xaas loolu nag li tax ma bëgg ngeen ànd ceeg man mooy Baye dafay jàngale ci manaasil yi di jàngale ci iman islam ihsan léeg-léeg mu indi iman ci xaas yi iman ci aam yi iman ci di nga xam ne ñooy xaasatil xaas yi nga xool sa bopp soo bokkee ci kuréel bu mujj bi xamal ne taalibe Baye nga wala boo am nga cër bi Baye soxla woon mooy lubb bu fekkee ne nag yaa ngi ci kuréelam ñaareel bi desee nga dawal nga dem bu dee yaa ngi ci kuréel bu njëkk bi desee nga lu baree bari su dee yaa ngi ci kuréelam ñetteel bi nag bàyyil xel ne boobu mooy ñi nga xam ne mun nañoo yëkkati seen loxo na ñoom taalibi Cheikh Ibrahima Niass lañ mbokk yi maqaamaatu diin as-salaasa Baye Niass radiyallahu anhu dafa am benn taalibeem bi ñuy wax dégg nga Omar ibnu Malik dafa liir benn risaala benn baxs boo xam ne borom xam-xam bi ko defoon ñu ngi ko doon wax Ubaydatu ibnu Ambuja muy borom xam-xam bu mag mu def benn baxs bu mag baxs boo xam ne taaru gi jéggi na dayoo ci lan mooy maratibu diin lan mooy maratibu Allah lan mooy maratibu laa ilaha illallah lan mooy maqaamaatu diin as-salaasa bi Omar ibnu Malik liiree loolu mu gis ne amut ci li ko doy mu daal di bind Baye leetar na ko liir naa baxs bi nga xam ne Ubaydatu ibnu Ambuja moo ko def waaye gisuma lu ma doy ma bëggoon nag nga dimbale ma Baye Niass radiyallahu anhu daal dina ko fa haaka maa amkana lii katbuhu am li ma jàppandi ma man koo bind gis nga Baye boo ko laajaat masala du dem sax di yër ci téere yi c'est-à-dire que dafay ñëw rek wax du yër sax ci téere yi ndax li tax mooy Baye la waa ji waxoon ne Baye du yër saraa fóore yi duñ sóoru barxaama waaw moo raw abul laysi fil qur'aani daan na durus Baye baa ko jàngal ba muy ndaw raw na maasam moom Baye daawul yër saraa Baye ne ko lii la jàppandi ci man ma bind ko am Baye Niass radiyallahu anhu dal di ko bindal andi na ko ci jawaahir rasaa'il andi na ko ci saadatul anam andi na ko itfaa'ul saamih war raawi andi na ko ci beneen lettre boo xam ne lettre nafs la ci mbindam loxoom yooyu yëpp mën nañ ko andi waaye dañ ciy tegtaloo dara tuuti rek téere bii ma téye muy ithaaf damaa bëgg ñëpp dem dellu si parce que toujours man damay wax ne ñun Baye point bu ñuy wax dañuy joxe référence bu leer naññ waxee wuñ ci suñ bànneexu bakkan mën nañ ko nag waxee wuñ ci suñ xalaat mën nañ ko waaye waxee ci sa bànneexu bakkan ak waxee ci sa xalaat
bàyyi fi li Cheikh Ibrahima Niass wax ndax loolu la Baye Niass soxla déedéet Baye li mu soxla mooy ñu wax li Baye wax ñu jottali ko wa ma alayka illa balaag wa ma ala rasuli illa balaag kon jotal rek moom moo ñu war maqaamaatu diin as-salaasa mooy al islam benn note leen al iman ñaar note leen al ihsaan ñett léegi lii muy maqaamaatu diin salaasa fan la ko Baye Niass jëlee dafa am benn xadis boo xam ne xadisu jibril la yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne dafa toog benn digg rek am benn waaju ñëw koo xam ne boo ko xoolee da ngay gis ne kii ci tukki la jóge wala boog sax boo ko xoolee da nga gis mu ngi sol ay yére yu xaw a sukk mu ñëw jël bëtu óomam sës ko ci bëtu óomu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko axbirni anil islam xamal ma lan mooy islam mu ne ko yonentu ne ko al islam buniya al islam ala xamsin shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammad rasulullah wa iqamati salati wa itaai zakat wa sawmi ramadan wa hajjil bayti liman istataa ilayhi sabila kon mu ne ko lislaam juróom la nga seede ne yàlla kenn la yonentu yàllaa ko yónni taxawal julli juróom dégg nga or weeru koor joxe asaka soo ko amee benn noppi nga aji màkk muy juróomeel mu ne yonentu axbirni anil iman wax ma lan mooy iman yonentu bi alayhi salaatu wasalaam ne ko al iman an tumina billah wa bi rasuli wa bi malaikati wa bi kutubi nga gëm ne aljanna dëgg la safara dëgg la nangam ak nangam bem jeex mu ne ko axbirni anil ihsaan waxal ma lan mooy ihsaan yonentu ne ko fa amma al ihsaan an taabuda allah ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka muy xadis boo xam ne xadis bu wér la mu ne ko wax ma bis pénce yonent bi ne ko ki koy laaj gënu koo xam ki mu koy laaj mu ne ko wax ma dara ci mandarga yi yonent jox ko ci ay misaal bëgguma dugg ci loola ndax ootekat yi am na baat bu ñuy taxaw foofu ne yonent bi mu waxee ne buñ demee ba jaam jur sangam ñoom jaam jur sangam boobu ñoom dañoo jàpp ne Baye Niass radiyallahu anhu mooy jaam bi Baye Niass jur na sangam kan mooy sangu Baye Niass bi mooy sëriñ bi nga xam ne moom lañ ooteel gannaaw Baye Niass loolu dinaa ci ñëw insha allah rabbi Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mu ne maqaamaatu diin salaasa mooy almara mooy laa ilaha illallah lay jàngale bi muy jàngale laa ilaha illallah mu ne laa ilaha illallah dafa am ñetti maraati martaba bu njëkk bi ci laa ilaha illallah mooy li ñuy tuddee maanaam al ilmu wala boog al qawlu bi laa ilaha illallah mooy nga wax rek ne laa ilaha illallah soo ko waxee rek dugg nga ci diine lislaam loolu tax keroog bi nga xamee ne maanaam sa nu mu tuddati Sayid yàlla def na mu yónni ko ak Xaalid ibnu Walid ñu am kuréel buñ dem kuréel ba bi ñu leen séenee am kenn ci ñoom ku daw ñëw ci mbooloo mi rek daal di wax ne laa ilaha illallah muhammad rasulullah ñu ne gëmut yàlla dafay fen ñu ray ko yonent bi bi mu ñëwee ñu wax ne Xaalid li mu def ne Xaalid ala saqaqta sadrahu ala saqaqta sadrak ndax xotti nga dëndam ndax xotti nga dëndam Xaalid ne ko déedéet mu ne ko dëgg-dëgg waroo ko woon a rey yonent ne Xaalid nee na dem naa bay ñaan yàlla yonent bi noppi ndax li ma def kon bàyyi mu ne martaba bi njëkk mooy nga wax laa ilaha illallah kalima boobu boo ko waxee mooy martaba al islam waaye nag taxawut nga am al iman lu tax yàlla wax ci alquran ne qulu aslamna wala maa yadxulu al iman fi qulubikum wax leen rek ne ñun aslamna wax nañ laa ilaha illallah wala wax nañ ashadu an laa ilaha illallah muhammad rasulullah mucc nañ kaa waaye nag taxawut ñu nekk ci daairatu iman bàyyi mu ne martabaab ñaareel bi ci laa ilaha illallah mooy ilmu bi an laa ilaha illallah nga xam lan mooy laa ilaha illallah bële mooy nga ne dara new fi lu du yàlla loolu man taxe mag nga xam ne dara new fi lu du yàlla bii da nga xam bële nag da nga koo wax rek xamoo ko bii nag da ngaa xam lan mooy laa ilaha illallah bàyyi mu ne loolu mooy maqaamaam martabaab iman mu def beneen martaba muy martabatul ihsaan bàyyi mu ne martabatul ihsaan mooy lan mooy maanaam aljiryaanu bi hukmi muqtada laa ilaha illallah masalan mooy an yaqula al abd wala an yaqula jaam bi wax ne laa ilaha illallah xaalan wa maqaalan xaalam ne laa ilaha illallah waxam wax laa ilaha illallah foofu nag su ma jaam ba tolle foofu la ñuy wax ne yegg si nag ci daairatu ihsaan kon gis nga ñetti martaba yi foofu la ko bàyyi tuddee maratib kon bàyyi waxut ne maanaam diina ñetti def ne laa ilaha illallah dafa am ñetti martaba bu njëkk mooy qawlu laa ilaha illallah martaba ñaareel bi mooy ilmu laa ilaha illallah martaba leer na
Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mu ne mboolem ñetti maqaamaatu diin yooyu as-salaasa yooyu benn maqaama bu ci nekk dafa am ñetti manaasil buñ jëlee al islam am na ñetti manaasil yan mooy manaasilam al islam manaasilam yi mooy lan mooy at tawbatu dégg nga ak ban ak li ñuy tuddee al istiqaamatu ak ban ak li ñuy tuddee at taqwa kon ñetti yii moom la am mooy ñetti manaasil am na mansila bu ñuy tuddee tawba lan mooy tawba bàyyi dina ko jàngale am na masala bu ñuy tuddee dégg nga manzil bu ñuy tuddee dégg nga istiqaama lan mooy istiqaama dana ko jàngale am na manzil bu ñuy tuddee at taqwa lan mooy dégg nga taqwa dana ko jàngale léegi nag at tawbatu ak istiqaamatu ak taqwa islam moo ko moom boo ñëwee ci maanaam maqaama bi ñuy tuddee al iman mu am moom tamit ñetti manaasil bi ci njëkk mooy lan mooy li ñuy tuddee as sidqu ñaareel bi mooy al ixlaas ñetteel bi mooy at tumaninatu ni ko Baay Ñas jàngalee as sidqu wal ixlaasu wa tumaninatu nga départ ñëw ci maqaama bu mujj bi muy bu ñetteel bi muy ihsaan bàyyi mu ne ñetti manaasil la am bi ci njëkk mooy lan al muraqabatu wal musaadatu ak maarifatu billahi kon foofu la mbiri manaasil yi jeexee mbokk yi bu ngeen xoolee juróom-ñetti manaasil ngay romb doo ko yegg ci maarifatu billahi juróom-ñetti manaasil yooyu ci ngay dégg yow xaarif bi ne buñ la waxee ne maarifatu billahi mooy aljanna ndeke juróom-ñetti bunti aljanna juróom-ñetti buntu la am soo rombee juróom-ñetti buntu yooyu nag dégg nga fa tabarakallah ci ngay yegg nag ci maarifatu billahi ñu ne nag waa ji dugg na aljanna loolu tax Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu njàngaleem leer na leer boo xam ne man jàpp naa ne jarul sax nit di ci commentaire andil li bay jàngale rek adduna bi yëpp daal di ci jëriñu ndax li tax mooy wal ummatu qasdi fihim an asuquhum ila adrati barrihim ila ina kon kooku dëgg kenn ëpp njëriñ ci moom léegi nag maqaamaatu diin yooyu salaasa ak seen manaasil yi mu nekk juróom-ñeent maarifa moo mujj waaye nag Cheikh Ibrahima Niass dafa wax ne masalan wa taarifu anna al abda qabla al maarifati maajub jaam bi njëkk mu fii di yeggut ci maarifa rek maajub la kon jaam bi bu demee ci maqaama bi ñu tuddee tawba bu njëkk bi taxul mu nekk xaarif duñ ko tuddee xaarif am na ñoo xam ne ci leen yem su ñëwee ci dégg nga li ñuy tuddee ak tawbatu al istiqaama duñ ko tuddee xaarif su xemee ci li ñuy tuddee taqwa duñ ko tuddee xaarif su xemee ci li ñuy tuddee sidqu duñ ko tuddee xaarif su yeggee ba yem ci li ñuy tuddee al ixlaas duñ ko tuddee xaarif su yeggee ci li ñuy tuddee tumaanina duñ ko tuddee xaarif bu yeggee ci li ñuy tuddee muraqaba duñ ko tuddee xaarif su yeggee ci musaahada duñ ko tuddee xaarif kañ lañ koy tuddee xaarif kañ lay jógee ci mahjub mooy gannaaw boo xamee ne yegg na ci maarifa nekkatul mahjub nag léegi waaye fekk yeggul ci maarifa rek mahjub bàyyi nag mu ne wa rujuuhu min al maarifati ila tawba gannaaw si gi nag mu dëppaat nag jógee ci maarifa delluwaat ca tawba bàyyi mu ne loolu mooy as-suluuk fil jasbi am na ñoo xam ne boo leen laajee lan mooy suluuk fil jasbi duñ la ko mën a firil seen waxi bopp lañ lay indil waaye suluuk fil jasbi mooy jaam bi dem ba yegg ci maarifa delluwaat nag ci tawba mu tolloog lii imaamu Junaydi doon wax bi mu yeggee ci yàlla ñu naan ko yaa seyqul waasiliina yow sëriñu ñu yegg ci yàlla yow sëriñu ñu yegg ci yàlla maa dalilul wasli lan mooy tegtalu ku yegg ci yàlla ñenn ñi naan ko yaa waasil maa maanaa wusul lan mooy tegtalu ku yegg ci yàlla imaamu Safii wala imaamu Ghazali di leen toog di leen wax ne al awdatu ila al bidayati mooy nga delluwaat jëmaat ci bidaaya bi te loolu jàngale woon naa ko ci darsu bi passé boo demee ci al futuhatul makki yaakaar naa su ma juumul ibnul arabi mu ngi ko fay leeral di wax ne jaam bi dana dem ba takk mboolem hijaab yi asmaa yeeg sifaat yeeg yëpp gannaaw si gi nag mu dal di dellu nag fan lay dellu ila mabdaihi mooy nag xaqiqatul xaqaiqi foofu nag fa la mbir may jeexee su boobaa mu doog a xam ne nag yegg na ci njëriñ mbokk yi Baay Ñas radiyallahu anhu njàngaleem la ñuy njëkkee soo gisee ma indi téere bii mën naa ko wax te du ma ko téye waaye damaa bëgg li may wax ngeen xam ne Baay Ñas moo ko wax dégg nga bu ngeen ubbee téere bi ci page 142 page 142 ngeen ubbi ko wala page 141 di ngeen fekk li may wax Baay Ñas radiyallahu anhu mu ne maqaamaatu diin salaasa al islam wal iman wal ihsan fal islaamu qawlu laa ilaha illallah wal iman
al ilmu bi an la ilaha illa allah wal ihsan al jaryan fi muqtada la ilaha illa allah wa huwa an yaqulu al kalam hal wa maqalu allah allah kon bàyyi loolu la jàng bàyyi nag radiyallahu anhu mu ne bi muy wax kalimatu allah mu ne kalimatu allah bi dafa am ñetti martaba ci la wax ne martaba bu njëkk bi mooy li ñuy tuddee maqamatul islam martabaam ñaareel bi mooy li ñuy tuddee maqamatul iman martabaam ñetteel bi mooy li ñuy tuddee maqamatul islam lan mooy maqamatul iman islam bàyyi mu ne alqiyaamu bi muqtada kitaabi hukm fi hadrati naasut mooy nit ki nangu xitaab bi yàlla joxe ci hadratu naasut muy julli di jaamu yàlla di taxaw di góorgóorlu mu ne boobu mooy bu njëkk bi ñaareel bi mooy iman bàyyi mu ne mooy ilmu bihi mooy nga xam laa ilaha illallah wala nga xam allahu mooy lan loolu ñetteel bi mooy lan mooy bi nga xam ne mooy sa maqaama ak sa xaal yépp dañuy wax allah allah mooy ihsaan bàyyi mu ne boo xoolee fal maqaamaatu isan mutabayanatun gayru mutabayana mu ne dafa mel ni maqaama yi dañoo uutee mu ne waaye fekk uuteewuñ lu tax mu ne li tax uutewuñ mu ne aysu anna al madaaru ala la ilaha illa allah madaar bi yépp mu ngi ci laa ilaha illa allah loolu tax boo xamee laa ilaha illa allah rek da nga jëriñ Baay Ñas radiyallahu anhu ñëw ci li ñuy tuddee al islam mu ne manasilu islam bi ci njëkk mooy at tawba déglu leen Baay Ñas ni mu firee tawba mu ne wa hiya al xuruju mooy nga génn yow jaam bi min kufri ni'mati ci weddi xéewal ak yàlla bu mu la xéewalal xéewal gi nag yaatu na man ngeen ko jàngatee bu nekk ci seen sayru waaye xéewal gu la yàlla xéewal nga weddi ko fa kullu ni'matin sukruha xéewal bu nekk sant ci xéewal gi mooy lan mooy nga soppat xéewal gi ci ngërmande yàlla sarfuha fi mardaatil mun'im wa didduha maanaam wa diddu sukri mu ne kufru dégg nga mooy weddi googu mooy lan mooy nga jël xéewal gi def ko ci lu dul yàlla bépp xéewal boo def ci yàlla mu jëriñ xéewal boo defut ci yàlla weddi nga xéewal bàyyi nag radiyallahu anhu damay ñëw mu baasaratan parce que waxtu bi damay bañ mu jeex su ngeen delloo ci téere bi da ngeen ko gis léegi mu ne sufiyanke yi dañuy wax ne tawba mooy lan mooy tawba bàyyi mu ne tawba dafa am tawbatu am tawbatul xaas am tawbatul xaas lan mooy tawbatu xaam ak tawbatu indal xaam mooy li ñu tuddee al xuruju min kulli xulqin daniyin ila kulli xulqin saniyin mooy li ñu tuddee ataqalluq bi axlaaqi al asana wa taqallux min axlaaqi al qabia mooy loolu mooy jaam bi jikkuwóolu kon gis nga taalibe bi ci début bi rek xaam bi mooy kan mooy koo xam ne tuub na loolu mooy mu tuub ci bàkkaar yi bàyyi mu ne addanniyu nag addanniyu dafa am lu ñu tuddee addanniyu indal aam am lu ñu tuddee addanniyu indal xaas am lu ñu tuddee addanniyu indal xaasatil xaas boobu lañ soxla addanniyu mooy lan indal aam mooy tawba bi nga xam ne mooy indal aam mooy bàyyi mu ne mooy dégg nga irtikaabul maanaam tarkul faraidi wa irtikaabul muharramaati nit ki bàyyi farata yi ko yàlla sant ba noppi di jëfandikoo yu araam yi loolu ci ñuy suufe ni la maanaam bàyyi li la yàlla sant ba noppi di jëf lu araam muy benn mu ne indal xaas maanaam bu dee ci xaas yi bu ñu waxee ak danni yu indoo wala bu ñu waxee ak tawbatu indal xaas mooy lan mooy li ñu dee tarkul fadaili dégg nga wa irtikaabul makruhaat mooy nga bàyyi ngëneel yi dem ci yiñ sib xam nga bàyyi ngëneel yi moo lay yóbbu ci bàyyi farata yi dem ci yiñ sib toggoo yiñ sib moo lay yóbbu ci toggoo yu xaraam yi loolu moo tax mu ne indal xaasa mooy tarkul faraid maanaam fadail dégg nga wa irtikaabul mahrumaat wa irtikaabul makruhaat mu ne wa inda xaasatil xaas nag boobu lañ soxla mooy al iraadu an il xadara mooy jaam bi dal di dëddu péeb yàlla bi te xam nga ne loolu mënul nekk parce que jaam bi am fathu mënatula dëbbu xëy péeb yàlla bi moo tax bàyyi wax ci jawaahir risaala na bayna anna al fatha nafahaatun qudsiyatun tujsibu qalba al xabdi ila al hadrati mu ne fathu nafahaat qudsiya la yoo xam ne dafay ñoddi xolob jaam bi jëmale ko ci xadra bi au lieu que jaam bi wan gannaaw xadra bi waaye jaam bi dafay jubu xadra bi waaye taxut nag mu am maarifatu billaahi taxut loolu sax ci moom mu ne wa in daama ala al mujaahadati wa tad'iri an al rasaili mu ne su boobaa nag sakana wa ilaa taara gis nga bu fekkee ne jaam bi dafa góorgóorlu nag ci maanaam tad'iru nafs
ci rasaayilil axlaaq yi jikko yu bon yi mu ciy génn comme at-taqallux mooy génn bàyyi min axlaaqi sayyi'a dégg nga wa taqalluq dégg nga kulla xuluqin saniyin su boobaa mooy lan mooy dugg na ci jikko yi rafet yi su boobaa sakkana dafay dal waaye bu dul loolu dafay rëcc kon Cheikh Ibrahima li mu jàngale leen kon tawba inda al aam xam ngeen mooy lan at tawba inda xaas xam ngeen mooy lan at tawba inda al xaasati al xaas xam ngeen lan la mu des lan mu des li ñuy tuddee al iman kon islam jeex na ci benn firi bu njëkk dinaa ci ñëwaat waaye damaa bëgg a indi ni ko bàyyi jàngalee toppante la ko benn par benn doo ko indi nag ootekat yi nga xam ne ñoom dañuy fooye xeli nit ñi ñoom niñ ko jàngalee mu ne al iman moom itamit ñetti manaasil la am bi ci njëkk mooy lan mooy li ñu tuddee as-sidq ñaareel bi mooy lan mooy li ñu tuddee dégg nga at-taqwa ñetteel bi mooy lan mooy li ñu tuddee dégg nga al ixlaas waaw al ixlaas dégg nga as-sidqu dégg nga sidqu maanaam bi ma njëkkee maa ngi jégalu maa ngi xaw a juum dégg nga temps bi laay profité parce que dafa mel ni 2 minutes moo ci des maanaam dégg nga maanaam jël nañ islam ñëw ci iman sidqu ak li ñuy tuddee ixlaas ak li ñuy tuddee tumaaninatu dégg nga su ko defee buñ ñëwee ci maqaamaat yooyu masalan dégg nga maa ngi ci tawba maa ngi jégalu ci tawba fi ma waroon a ñëw mooy lan mooy al istiqaama ak tawba lan mooy al istiqaama su ma jógee ci istiqaama ñëw ci lan mooy taqwa balaa may yegg ci sidqu ak ixlaas ak tumaanina waaye mbokk yi gannaaw tey ñu ngi mën a em ci tawba lan mooy tawbatu xaam lan mooy tawbatul xaas lan mooy tawbatul xaasatil xaas suba insha allah wala dimanche bii ñëw danañ dugg ak yéen ci lan mooy istiqaamatu xaas lan mooy istiqaamatu xaasatil xaas lan mooy istiqaamatul xaam ak lan mooy taqwa al xaam lan mooy taqwa ak xaas lan mooy taqwa xaasatil xaas ñu doog a jeexal nag maanaam maqaama bu njëkk bi mooy islam su ko defee insha allahu rabbi ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex ndax temps bi li ci des bëriwul di wax ñëpp ne buñ ñu toppee dimanche bu nekk ci waxtu wi insha allah 21h jëm ba 21h30 danañ ànd ak yéen ñu ngi naqarlu nag di ñaawlu lool li nga xam ne maanaam ootekat yi def nañ ñu ko mooy suñu site internet yi nga xam ne dañ ci doon tasaare njàngaleem Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ñu fexe ba tëjlu site yooyu masalan muy lu mel ni Baye point ñu tëj ko lu mel ni bëggal Baye noppalu ñu tëj ko loolu daal dëgg naqari nañu ndax buñ sañoon ñu bàyyi ñu dem waaye nag ñun ñëpp ñu bokk ñun waaye Baye point yëpp ñu bàyyi xel ne loolu yëpp amul benn problème na ngeen góorgóorlu ngeen ne ci li ngeen ne rek incha allahu rabbi yàlla dana ñëw te it ñun ñëpp ñu bokk bàyyi xel ne Baye Niass rek la ñuy liggéeyal te it nag dëgg liggéeyal Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu loolu ci mënta fekk na nga ko jël fan yi nag yéen a ngi dégg ay nit ñoo xam ne dañuy saaga yemuñ ci saaga yi ñuy saaga ba noppi waaye ndeysaan ñu ne ñu ngi rafetal saaga yi di ko layal di wax ne yàlla saaga na yonent bi saaga na Baye Niass boo demee ci dégg nga ci xasidaam yi saaga na donc bëgg a def Baye Niass mu nekk saagakat def yonentu saagakat def Cheikh Tidiane saagakat ngir yow li nga nekk saagakat dëgg-dëgg loolu ñaaw na moo tax ñun lépp lu ñu di saaga ñun waaye Baye point baal nañ la ko ndax ñun duñ delloo saaga ñun liñ xam mooy liggéeyal Cheikh Ibrahima te yaru Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu amul saagakat amul waxkatu lu ñaaw donc suñu jikko yu ñaaw rek doy nañu duñ ci dolli saaga ku ñu saaga baal nañ la ko ci xol bu sedd guy moo tax jarutoon sax lay ndax ñun saaga yooyu baal nañ leen ko ci xol bu sedd guy suma yaay moo daan wax ne saaga du taqe du matte te itam jogeewut fam maanaam dëkkut fa mu jëm waaye fa mu jógee la dëkk kon lu ñaaw la fa mu jëm dëkku fa mu jógee la dëkk loolu moo tax ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di leen wax ne dëgg nag ba tey ñoo ngi xaar ba tey ñoo ngi xaar képp ku dëggal ne yaay xalifa Baye Niass képp ku dëggal ne yaay xalifa yàlla bi ba tey ñoo ngi xaar débat bi waaw débat bi moom soxla nañ ko débat yi nag jur na coow jur na saaga jur na ay menaces waaye débat bi daal soxla nañ dëgg daal ñun dañoo bëgg ñëpp bokk nangu ne Baye Niass rek a fi ne comme lan comme li nga xam ne loolu la rabbaani yi wax rek aba masadu rabbaani illa tafarruda aba masadu Baye point illa tafarruda wa hubbi abi ishaqa xayban wa masada Baye point daal li mu bëgg mooy dafa jàpp ne moom daal kennal Baye Niass donc moo mun a nekk ñun ñëpp muqaddam yëpp ay taalibe Baye Niass lañ te nag loolu yéen ñëpp ko war a nangu ànd seeg ñun
ndax ñu am doole ñu bañ a xaccoo ndax xaccoo bi dafay yóbbu suñu doole xaccoo mooy ñu gis leneen lu dul Baye Niass wala ñu bëgg ko fee samp loolu mënut a nekk ñu ngi jéggalu te di jéggal ñëpp di ñaan ñëpp jéggal ñu yal na yàlla defal ñu jàmm ak tawfiq seen mbokk Cheikh Mouhamadoul Habib Ndiaye asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi nuyu bu baax mboolem ku fi nekk Cheikh Baye Moussa ñu ngi lay nuyu Cheikh Oumar Fouti Cheikh macha allah mboolem ku fi nekk rek bu ma tuddee damay juum waaye gis nañ ne tey direct bi am na solo nii lañ ko bëggee ñëpp di ko seetaan bu ko defee ñëpp mën a jëriñu ci Baye Niass Baye Kot Rox Dom Jonding Manding